أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الوحدة والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله تعالى عن شيخنا قدوتنا قرة أعيننا شيخ أحمد بامبا خادم رسول نفعنا الله ببركاته واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا وليهب فصاحة اللسان بالمصطفى فسيخ ذي اللسان سدد لساني نوير جناني سفي الأماني ودد برائي barke borom Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki juliti bokki taalibe yi yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV foo ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu suñuy jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi Seexul Xadiim mbokki ñu del si waat ak yéen ci ndénkaani Sëriñ Tuuba ak i njàngaleem nu ngi ci téere bii di Ad-Diyaafatu Samadi min ahadisil xadimiya xaajum ñaareel maanaam ndénkaani Sëriñ Tuuba nu fas yéene dikk ci ndénkaanu fanweer ak juróom-ñett waxi sëriñ bi ci màndargam ngëm ak texe ak naafeq Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na màndargam ngëm ak texe ñeent la xutta xamu baat boobu dana ko tekki sëriñ bi nee na màndargam ngëm ak texe ñeent la sopp dëgg sàkku dëgg nangu dëgg taqoog dëgg xutta xamu mooy mulaazimatul xaq maanaam taqoog dëgg xawlul xaq di wax dëgg talabul xaq di sàkku dëgg xubul xaq waaye bëgg dëgg sëriñ bi neen yii mooy màndargam ngëm ak texe màndargam naafeq ñeent la sëriñ Tuubaa nee na màndargam naafeq nag ñeent la bañ boroom xam-xam bañ toogaaleeg boroom xam-xam yi bàyyi julli ci jàkka yi jaxasoog jigéen ñi wér na lool bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem waxi Sëriñ Tuubaa ci màndargam ngëm lii màndargam ngëm moom la sëriñ bi dox ci ndénkaan lii ak texe lii tax nit ki màndargam yi tax nit ki ñu ne aji texe la ak màndargam ngëm ak màndargam naafeq muy lu mat a bàyyi xel Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na màndargam ngëm ñeenti la sëriñ bi nee na màndarga ngëm ak màndarga texe Sëriñ Tuubaa nee na ñeent la ba ca njëkk moo di mulaazimatul xaq maanaam taqoo ak dëgg xawlul xaq ak di wax dëgg talabul xaq ak sàkku dëgg xubul xaq ak bëgg dëgg sëriñ bi nee na yii mooy màndargam ngëm ak texe sopp dëgg sàkku dëgg nangu dëgg waaye taquk dëgg màndargam naafeq sëriñ Tuubaa nee na màndargam naafeq nag moo di moom it ñeent la sëriñ bi nee na màndargam naafeq it ñeent la ba ca njëkk moo di bañ boroom xam-xam loolu màndargam naafeq la bañ toogaaleeg boroom xam-xam yi ba tey doo toogaaleeg boroom xam-xam yi bañ a toogaaleeg ñoom loolu itam màndargam naafeq la bàyyi julli ci jàkka yi ba tey bàyyi julli ci jàkka yi taamuloo benn ngànt loolu màndargam naafeq la jaxasoo jigéen ñi itam loolu it sëriñ bi nee na màndargam naafeq la suñu laaj ne ndénkaan li wér na lool mbokk yi muy ndénkaan lu mat a takk te bàyyi ci xel wallahu taala alam yàlla suñu borom sax ci dégg ak topp ñu ngi ñaanal baax mbokk yi sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadiim mi dajale téere yi nga xam ne lépp ay njariñ la di ci liggéeyal sëriñ Tuubaa muy téere yu fasanti ko xam ne téere bii ñu jàngat ak yéen moo di Ad-Diyaafatu Samadi nekk juróom-ñaari xaaj xam ne andi nañ xaaj bu njëkk bi ba toll ci xaajum ñaareel bi nu ngi ñaanal sëriñ Alaaji mu yàgg fi lool tànd ku wér ba yeggale naal yi mu naalal sëriñ bi
ak ay waajuram ak i maamam ci barkeb borom Tuubaa.